salaamaaleykum Mansour Ba TV maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziyaare la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow la jox baax a baax sa wàccuwaay waaye du fàtte itam suñu soppe yi ñoom itam ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziyaare leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom comme niñ ko baaxoo defee rek chaque anniversaire su mag ñu baax ñëwaatee ñu leen ci fàttaliku tey ñuy fàttaliku jàmbaar nga xam ne dañ ko daan woowee da baax waaye tur dëgg-dëggam Abdou Aziz la maam Abdou Aziz da baax ma ngi génne àddina ci atum 1904 ci dëkk bu sell ba di Tiwaawan waaye su ci ñaar waajur tedd waajuram wu góor mooy suñu maam El Hadji Malick Sy waaye waajuram wu jigéen mooy suñu maam Safetou Niang maam Abdou Aziz da baax nag ñu bokkal moo ci ëpp chance ndax moom papaam jàngal na ko ay magam jàngal nañ ko leen ci muxaddam yi jàngal nañ ko moom jàngal na ci dëkk yu bari ñu ko jàngal ñu lim di tuuti rek ku ci mel ne sëñ Birahim Diop ca Saint-Louis jàngal na ko sëñ Adou Fass Réewum tam jàngal na ko maam Abdou Aziz Dabakh nag moom moo nekkoon ñeenteelu doom bu góor maam El Hadji Malick Sy gannaaw magam yu tedd ya di sëñ Sidi Ahmed Sy Malick di sëñ Babacar Sy Malick ak El Hadji Mansour Malick Sy al Xawmi maam Dabakh nag nitu yàlla piir la woon abdul xaqan daan roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan jëllale di jéggale nekkoon nit ku baax ku tabe daawul denc dara lépp lu mu am rek jaam yàlla yi la jëmoon waaye am fulla lool ku bari xam-xam nag ku ñëpp nawoon ku ñëpp fonkoon moom booy xool ñu bokkal booy seet danga naan moom lañ gën a bëgg maam Dabakh nag moom ma ngi bokk askan Jolof yaatu wow yaay ma ngi sox ko Aatu Jolof di sunu maam Safetou Niang di doom ci sunu maam Aram Bonko maam Dabakh nag moom maam El Hadji Malick papaam la waaye nijaayam la ndax maam Safetou Niang mi ko jur moom maam El Hadji Malick Sy ay doom nijaay ak doom bàjjan wala ñu ne cousin cousine ndax maam Ousmane Sy di maam El Hadji Malick Sy ak maam Aram Bonko Sy ñu jur maam Safetou Niang ñoo bokk benn waajur wu góor ba tey maam Dabakh am na ak mbokk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbokk googu mu ngi jógee directement ci Ansari yi Faatumata al Ansari moo ko boole ci mbokk googu ndax Faatumata al Ansari moom mooy maamu maam Xawaat Wele ba tey maam Dabakh am na ay ak mbokk googum am ak waa kër maam Cheikh Amadou Bamba mbokk googu nag mu ngi sox ko ci maam Maram moom da cee bokk ñaari yoon da cee bokk ci côté Amadou Farimata ak côté Thierno Farimata ndax maam Maram Mbàkke moo jur Amadou Farimata jur Matu Mbàkke jur Demba Mati jur maam Ousmane Sy jur maam El Hadji Malick Sy jur ko moom maam Dabakh buñ demaatee ba tey maam Maram moo jur Thierno Farimata jur Xari Mbàkke jur Ngañ Ñang jur Safetou Niang ñëw juraat maam Abdou Aziz Dabakh kon moom dafay bokk ñaari yoon famille maam Maram maam Dabakh mooy borom 40 ans zéro faute comme ni ko ñëpp seedee maam Abdou ca mbaax ga maam Dabakh ca maandu ga maam Abdou ca dox mbokk ga maam Dabakh ca sutural moroom doomu aadamaam maam Dabakh ca dikko ju rafet ja bu ko neexoon mu ni maay doomu Safetou Niang ak Maodo Malick mu di ko tiitaroo ak di jaay juddu bu rëy waaye maam Dabakh loolu lépp fële la ko teg dox ci lu neex yàlla di roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari woon yërmande lool moo tax mu daan ñaan yàlla ni keroog yawmal xiyaam na ko yàlla dugal safara ba kenn du fa xaj bu ko defee ñëpp dugg àjjana maam Abdou dafa am lu kenn amul buñ duggee mois de septembre rek xel yépp dem ci le 14 macha allah borom 40 ans zéro faute maam Dabakh xamul ñangeen xamul siyeen nga dëkk waalo ba Jolof ngay sëtub yonent baabu Cheikh maam Dabakh ku jub la xam maam Dabakh daan fekk ay jigéen di jaay seen njaay mu jënd njaay mépp dox leen xaalis bi fay leen bu pare delloo leen njaay man maam Dabakh daan jënd ab dund bu bari ay yére yu bari dem ci dëkk yi nga xam ne koo soxla jox leen ko maam Dabakh nee na lu neexul yàlla jërul roy ci sëriñ jërul roy ci kenn sa sëriñ gëm ko topp ko loo man defal ko waaye loolu yàlla yoonu sëriñ bi nekku ci te ëllëg sa diggante ak sa borom yoonu sëriñ bi nekku ci yaa yàlla rekk la
maam Abdou Aziz Dabakh nag moom nit ku yàlla baaxaloon la. dafa am benn jour benn taalibeem ñëw ci moom ni ko sëriñ bi sama soxna dafa am doom dama bëgg jour bi tudd ba ñëwee yaa ma ko tuddal. maam Dabakh d'accord ni ko incha allah ba bis ba. jour tudd bi jot suba teel waa ji dégg ñuy tàggee Thierno Seydou Nourou Sy di doom ci maam Dabakh mu génn àddina ci Dakar. waa ji fab liir bi indi ko maam Dabakh ci këram ni ko léegi dama dégg ñu tàggee sa doom ma xam dootoo mën a ñëw ma ñëw indi ko bala ngaa dem nga tuddal ma ko. maam Dabakh ni ko Thierno Seydou Nourou du génn àddina tax ma bàyyi la ma waxoon delloo liir bi su heure tudd bi ñëwee danaa ko ñëw tudd si. heure ba jot maam Dabakh ñëw tudd xale bi ba pare toog ñu yeewi ko mun déedéet Thierno Seydou Nourou génn àddina ñu ngi ko yóbbu Tiwaawan bu eggee waa Tiwaawan dañ ko taxawu pare toog ba ay 12h mu soog a dem Tiwaawan. maam Dabakh ku bari yërmande la woon. un jour dafa dem Jaksaaw nekkee tool bi mu ñëwee ba egsi Tiwaawan fekk benn lëppaalëpp takk ci mbubb mi ci ak laabiram mu ne chauffeur bi taal oto bi ñu jël Jaksaaw ndax xam naa lëppaalëpp bi Jaksaaw la ma toppee te bëgg naa ko tàqale ay mbokkam delluwaat ba Jaksaaw yërëm ndànk yére bi lëppaalëpp bi naaw dellu ci ay mbokkam loolu ku baax rek moo koy def. ma ñëw taal tuuti sama sëriñ bi sëriñ Abdou Aziz Dabakh ñépp la bëgg ndax sa baax danga laboon ci géeju baax wóor na waa Tiwaawan ak Yaraax baax du weesu baax sëriñ bi yaa baax ba weesu baax baax a ngi yem ci xottu baax baax bañ duppee la Dabakh bi nga juddoo la leer ni saraax ci réew mi leer nañ ni melax nga dindi fi xuloo ak xeex xol yépp ànd mel ni ay seex danga torox lu ni ay carax tàppe xol yépp ci say wax. ab dimanche bu tiis la xibaar ba jolli réew mi sëngéem ngir maam Abdou dem na asamaan di ko jooy suuf si def poussière xel yépp jaxasoon ndax sunu maam dem na suyu baax doon tax a des kon sunu maam def mës a jóg góor gi moo baax ba jàll baax 25 ans déjà réew mi jirim wante mu ngi mel ne góor gi jógewu fi ndax xol boo yër fekk maam loose ko suñu rangoon du ma sa fer wante suñu cofeel dañ di law suruf dem ba bu na doomu yaay sofi mu baax ma. maam Dabakh nag su mel ni mel ba ñëpp di ko yéem di kontaan ci moom torop loolu lépp magam ju baax ji la di El Hadj Mansour Malick seexal xaw mi mooñ ko ne Abdou xamal ma sa nopp ma jox la loo xam ne boo ci nekkee di nga mucc ñu ko Abdou soo bëggee mucc xoolal sa kanam bul xool ayibu kenn say ayibu bopp na la doy. Abdou fexeel nga yemale ki am ak ki ñàkk. Abdou fexeel ba sooy jóg di dem na la yiwu yàlla yëkkati te ku la gis ngay dox na la naw ñu ko Abdou jokkal ku la dog jàppal ku la bàyyi ñu ko Abdou bul tontu kuy jël lu ñaaw di ko teg sa der wala di la xas. Abdou ku la tooñ wala ku la def lu ñaaw jëlal lu baax la nga faye ko lu bon la ñu ko Abdou maa ngi lay dénk ngay wut ñu lay xelal bul doyloo sa xel ñu ko Abdou maa ngi lay moytuloo rambaaj bi ñëw ci yow di yàq sa diggante ak nit ñi ñu ko Abdou maa ngi lay dénk muñ jëlale jéggale ak rafetal. ñu ñëw nag ci turam wu sell wi muy Abdou Aziz Sy. A bi mooy Allahu mooy wéeruwaayam. B bi Babacar moo ko joxoon xilaafa gi. D bi Dabakh ngir dafa baax. O bi ormal na mag ormal na xale. U bi unité des croyants loolu moo nekkoon mbiram. L bi liggéeyal yàlla yonent bi ak Cheikh. A bi avocat wu l'islam. Z bi zéro faute ci dundam gépp. I bi l'islam baa ngi sax di ko jooy. Z bi zéro faute ci tarixa Cheikh. S bi si Malick. Y bi yàlla yàlla yokk ay leeram. maam Dabakh mu ngi jël xilaafa gi ci le 31 mars 1957 boobu ma ngi am 53 ans ndax lundi le 25 mars 1957 maam Babacar Sy Malick mi gisee woon tarixa Tijaan ci Sénégal pendant 35 ans moo génn àddina ñu teg ci 4 jours El Hadji Mansour Malick Sy Al Xawmi di magam ja moom itam génn àddina
maam da baax nag moo fuutu maam Babacar ak maam Mansour ci atum 1986 roi Hassan II bu Maroc dafa bëggoon a xam kan mooy xalifa Cheikh mu woo xalifa généraux yëpp nga xam ne yëpp ay xalifa Cheikh lañ woo leen ñëw mun dafa bëggoon a xam kan mooy xalifa Cheikh góor gu ñuy wax Seydil Araqi daal di jóg taxaw ni ko loolu jërul laaj Abdul Aziz mii la. maam da baax nag ab baykat bu mag la woon ndax amoon na benn médaille agricole ci atum 1955 maam da baax nag moom liggéeyam bépp li mu bëggoon rek nit ñëpp nekk benn tàppe xol ñëpp nekk benn. dialogue islamo-chrétien nag dox na fi am solo moom mooy ku amul noonu chrétien yeeg ñëpp ay xatam la woon bi mu génnee àddina yaa senti càndum def na témoignage yu am solo ak xaritam ba Abbé Jacques Seck nga xam boo déggee mi wax ci maam da baax da nga yéemu. waaye maam da baax tukki na ay tukki yu bari dem na fi Maroc, Arabie Saoudite, États-Unis, France, Mauritanie ak yenn dëkk yu bari. le 27 mars bi ñu inauguré grande mosquée bu Dakar roi Hassan II ñëwoon na fi maam da baax lañ tànnoon ngir mu jiite mbooloo ma. maam da baax nag bi ñu bëgg a génn àddina nga xam ne nga hôpital du ko médecin yi faj di ko faj ba nga xam ne léegi mu wujji boroom dañu médecin yi dama bëgg nag ngeen bàyyi ma ak sama borom ndax heure bi mu war a dajeek sama borom léegi mu jot. maam da baax nag moom mu ngi génn àddina ci le 14 septembre 1997 boobu ma ngi am 93 ans muy bés bu tiis bu kenn du fi fàtte. bi mu génne àddina nag ba am 1 mois la fa feeñ doom ju baax ja di sëñ Maodo si da baax ni ko Maodo nee ni kontaan naa de. sëñ Maodo ni ko papa dal moo la kontaan lool mu ni ko dama ñaanal yàlla ni ko bis bu ma ñëwee ci moom ni ma jëlal boppam ma boole ak kenn waaye loolu la ma yàlla defal waaye xam nga bu ci gën a neex bi ma jëlal boppam ba pare daf ma boole ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko Abdou Aziz Ngoog sa gan la te ku am gan danga ko teral nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jural ma ay caq yu bare bari ni ma Abdou Aziz ëllëg yow man xiyaam képp ku sa soppe dana takk ci caq yi xam naa ko noom caq yi moom kenn duma ci jëkk a takk waaye mun ko nag sëñ Maodo bu yaakaar nag julli yi ma doon julli nag moo may loolu julli yi kenn rek léegi ko lu baax li ma daan def di jël ay dund jël ay yére di ko jox doomu aadama yi loolu moom mooy lii man sa baay waaye julli gi kenn rek léegi ko. émission bi nag ñu ngi koy yemal la fii ndax suñu xam-xam ci maam da baax moo bariwul di ñaan yàlla rek ñëwat maam da baax gi fi nekk rek di ñaan yàlla na fi yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam lu seen maam ak seen papa naaloon rek yàlla nañ ko eggale di nuyu ak ziar waaye di fi jiital xalifa maam da baax di sëñ Maodo si da baax ak i rakkam waaye nag di ñaanal maam da baax rek yàlla nañ yàlla taas ci barkeem yàlla yokk ay leeram yàlla nañ ko yàlla fayal.